بليت بحب المصطفى الختم أحمد أبي الكون والأخلاق فرعا ومحتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى صليت سعيرا في محبة أحمدا علقت به والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ahla fathul akbar ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal di rafetlu taxawaay bi ak kàndoo gi te yàlla rek tax ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ne al ilmu xazainun miftahuha su'aalu xam-xam daal magasin la bu tëju. yow ki yàlla gënal ci mbindeef yi lan mooy ubbi magasin yooyu wala yan caabi ñoo mën a ubbi magasin yooyu mu ne laajte mooy jàng. ñu ne bu fekkee laajte nañ nag lu ñu ci jëlee mu ne fas alu yarhamakumullahu jàng leen laaj leen seen wàllug diine yàlla defal leen yërmande. kon mboolem ñi nga xam ne njàng mi itteel na leen ñu ngi leen di jaajëfal di leen ndokkeel di ñaan yàlla yërmande googu yonant bi diggee woon ci xam-xam yàlla wàcce ko ci suñ jëmm yi. ñu del si xaat ak yéen ci kàttan ak yàlla ci seen dars biñ paaxoo ànd ak yéen bés bu jot ci waxtu wi muy wàccaayu koor gi ñuy amal ci biir fathul akbar ci saabaan bi ñu ne. ñu ngi waxtaan ba léegi ci ngénneelu koor démb nag wax nañ lenn ci li nga xam ne mooy hikma yi nga xam ne moom la koor am ak seentu weer ak yooyu. tey nag ñu war a dugg rek ci jàng nag directement dem nag ci mbir koor. waaye ginnaaw loolu ëtt bi nga xam ne ci lañ nekk muy fathul akbar dinañ def benn talxiis bu gàtt rek ci lenn ci ni Cheikh Ibrahima wala lenn ci xarif billahi indee woon koor bi nga xamee ne wax nañ ne wa sawmu alladi yuridu bihi acheikhu huwa sawmul qawaasi min rijalil qurbi awla al ahwali safiyati. koor gi nga xam ne ñu ngi koy wax ni bu fekkee da nga koo waroon takk ci wàllag maarifa wala ci beneen fànn bi xam naa loolu duñ ci sori mu ne koor ak ñi nga xam ne ñooy xawaas yi ci góor yi ñi nga xam ne ñu jege yàlla lañ ñiñ tànn lan mooy koor ak lan mooy gis weer wi. mu ne as-sawmu war ru'ya xam nga wax nañu woor leen bu fekkee gis ngeen weer wi wala yonent bi wax suumu li ru'yatihi. ñu ne sawmu koor moom fanaa u la waaw war ru'yatu gis weer wi mu ne baqaa u la. mu ne wa yasumul baadu bi jamiil xawaariji jawaarihi ñenn ñi nag dinañ woor ci mboolem seen cër yi. yan cër mu ne juróom-ñetti cër yi allati wadaa fiha at taklif juróom-ñetti cër yi nga xam ne togg nañ leen jëf mu ne juróom-ñetti cër yooyu ñenn ci xaarif billahi yooyu cër yooyu la ñuy wooree mooy wahiya as-sam'u wal basaru wal lisaanu wa yadd wa rijlu wal batnu wal farju. maanaam dëgg-dëgg gis-gis lameñ loxo tànk biir ak pey ñenn ci ñi nga xam ne ñooy rijaalul xawaas yi yii mooy yi nga xamante ne cër yi dinañ koy xooree. léegi da ngay dem feneen nga gis ñu wax la ne wal sawmu wal baqaa'u wax na la ne koor mooy fanaaw wax na la ne la gis weer wi mooy baqaa'u mu ne wal jamaal mu ne wa haza huwa sawmul muqarribina gis nga ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee muqarribina yi façon koor gii moom mooy seen koor. léegi nag mu ne wal maarifatu wa tahqiqu wa tamkin te sax dëgg-dëgg maarifa ak dëgg-dëgg dëggu ak dëgg-dëgg dal ci peeg yàlla bi mu ne mooy lii
wa fi hada thawbi li haulaai rijal fal azharu kulluha indahum ramadanu li gën a siiw xaarif billahi dëgg waxtu wu nekk rek ramadan la weeru koor la ci ñoom wahum daimun fi sujudi bila rafin ndax xaarif yi ñoom waxtu wu ne rek ñoom ñu ngi sujood te duñ si gimuk ci seen sujood bi wa qala taala wasjud waqtarib yàlla mu wax ci alquran ne sujoodal jegel lu sa borom yaani wazhad bi siddati qurbi minka maanaam jàkkarlooxal ak taraayu jege bi ma la jege yow suma jaam bi ana aqrabu ilayhi min hablil warid sama jaam bi maa ko gën a jege bu mu xolam bi moo tax yàlla wax ci alquran wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi wallahi wa nahnu aqrabu ilayhi minkum hablul warid sax ñun ñoo leen ko gën a jege fi maqaadi sidqi inda al maliki muqtadir dars bi foofu taxul koo jóg kon ñu bàyyi foofu nag ñu dem dugg direct ci li nga xamante ne mooy suñ dars ak koor tey loolu nuyoo bi la woon pour uniquement waa Fathul Akbar léegi nag li ciy topp mu nekk suñ dars ak tey maa ngi leen di jaajëfal alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala asrafil mursalina sayidina muhammadin ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmaina waa Fathul Akbar ñu ngi leen di nuyu de leen ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel te it de leen baalu xaq ñu fas yéene del si xaat ak yéen ci kartan ak yàlla ci seen dars bi di wàccaay ak koor ci saabaan ñu ñaan yàlla niñ ko tàmbalee yàlla may ñu xàggali te lépp luñ ci jàngee ñu déggee ko ci coobare yàlla suñu borom bi yonent bi wax na ne xam leen li ngeen di jaamoo seen yàlla seen borom bi ndax kat bari na ab aji réer kuy jaamu yàlla aji xam gi di nelaw jaamoog yàlla aji réer kooku nelawug aji xam gi moo ko ëpp ngeneel ci yàlla ci laa wax ne annawmul alimi afdalu min ibadati jahil kon nag dëgg-dëgg jàng ba xam ni ngay jaamoo yàlla loolu dëgg-dëgg ngeneel la ndekete da nga gis nit xër ci diine bëgg ko te la muy def yëpp tegul ko ci benn xam-xam ci xelam rek lay demee ak ci bëgg-bëggam te la muy def yëpp duhul noonu te islam dafa am nizaam am organisation muy sariya nag xam-xam rek moo ci mën a génnee nit ki kon ñu ngi leen di jaajëfal ñu ñëw ak yéen ci seen dars ak tey bi muy waajtaayu koor gi wax nañ lu jëm ci ngëneel yi démb ak barke démb yëpp wax lépp loo xamante ne jëm na ci xikma yi nga xam ne koor am na ko tey nag ñu jàng buntu koor tàmbali nag di jàng li nga xam ne mooy farata yi ak sunna yi ak yooyu moo tax mu ne baabun siyaami buntu bii mooy jàngale lu jëm ci wàllak koor mu ne wa sawmu ramadana or weeru koor faridatun farata la ñu ne ahadi kon or weeru koor daal farata la ñu ne waaw ndax dafa bokk ci ponku lislaam yi juróom yi mu ne yasbutu dina sax da nga koy firi rek mu daari o yasbutu dafay sax rek bés bu jot bi kamaali saxbaana ci motug weeru saxbaan fanweeri fan ci la koor di war wax nañ ko démb aw bi ru'yati adlayni wala ñaar ñu maandu gis lil hilaali ñaal weer wi koor daal pour mu war weeru saxbaan dina am fanweeri fan yu mat sëkk wala ñaar ñu maandu gis ko ca ñaar fukk ak juróom-ñeent ba bu waxee ru'yatul adlayni lil hilaali te ñaar fukk ak juróom-ñeent ba la ca jublu ndax fanweeri bi fan ba moom amatut gis ak ñàkk a gis woor rek moo ciy tegu mu ne aw jamaatin mustafidatin wala mbooloo moo xamante ne nekkuñ ci benn barab te ñoom ñëpp ñuy ay jullit ñu xam leen ci lislaam ñu maandu loolu mooy jamaatul mustafida Mouhamadul Moustapha Ndaw gis na ko ca Grand Yoff Cheikh Mouhamad Basiru gis na ko ca Ziguinchor Alaaji Abdoulaye Ndiaye gis na ko ca Kaolack diw gis na ko ñu ne diw de gisee na ko fee diw gisee na ko fee lu ngeen xam ci Mouhamadul Moustapha mu ne moom de jullit la ko maandu la ci lislaam xam nañ ko Abdoulaye Ndiaye lu ngeen xam ci moom ñu ne nangam Cheikh Mouhamad Cissé moom géwélu Bañas lu ngeen xam ci moom jullit bu wóor la ak njullite ñoom ñëpp gis nañ ko ñu ne gis nañ ko te wóor na ñu ne wóor na am na seede ñu ne am na seede ñu ne su boobaa na jullit ñi wóor moo tax mu ne nag
aw jamaatin mustafidatin wala mbooloo mu wesaaroo buñ ko waxee mooy ñu gisee ko ci barab yoo xam ne bokkut te ñi ko gis yëpp nekk ay jullit ndax ku duwut jullit bu ko gisoon woorloo jullit ñi du wér pour jullit ñi woor ci loolu kon kenn bu ko gisee ku maandu wala ñaar ñu maandu buñ ko gisee wala mbooloo mu wesaaroo gis ko su boobaa koor war na mu ne wa kazalika naka noonu fil fitri buñ demee ba war a wori tamit noonu la bu ko kenn ku maandu gisee wala ñaar wala mbooloo mu wesaaroo mun nañ wori kon nga déggee ci li yonent bi waxoon rek suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi woor leen su fekkee gis ngeen ko waaye wori leen it bu fekkee gis ngeen ko ñu dem léegi kon wax na la ne ci gis gi daal mbooloo mu wesaaroo wala ñaar ñu maandu ñu ko gis ñëpp nekk ay jullit nag lañ ci jublu léegi mu ne wayu bayyitu siyaamu dinañu fanaanoo yéeneb koor fii awwalihi ci njëlbeen ak weeru koor ga dana ñëw faram fànc bi walay sa nekkul alayhi ci koor googu wala ca yéene ga albayaatu nga koy fanaanoo fii baqiyatihi ci li des ci weeru koor gi lan mooy loolu mooy bu fekkee ne wax nañ ne tey koor gi weer bi feeñ na tey ci guddi gii yow jullit bi nga xam ne koor gi fekk na la fi ndax yàlla waxoon na ci alquran ne fa man sahida minkumu sahra falyasumhu ku weeru koor gi fekk fii ci yéen tem fekk la ci anam yi nga war a woore nanga ko woor ndax da ngay bàyyi bu suba rek nga xëy woor mu ne déedéet ci guddi googu nga déggee ne weer wi feeñ na ci ngay fas yéene ci sa xol bi ndax yéene kat làmmiñ di ko def xol moo koy def anniyatu fil qalbi yéene xol moo koy def léegi bu ko defee nag ci guddi gu njëkk googu ci ngay fas yéene ne man fas naa yéene woor fanweeri fan yàlla faratal ci man ñu ne ndax guddi gu jot da ngay yéene mu ne déedéet wa laysa alayhi albayaatu fi baqiyatihi jarut guddi gu ci nekk rek ngay fanaanoo ab yéene loolu nag dina am ixtilaaf di nga dem feneen di nga fa fekk ixtilaaf bi mooy lan yenn borom xam-xam yi dañuy wax ne koor guddi gu nekk mun ngaa yéene ne damay fas yéene woor suba ñeneen ñi ñu ne déedéet di nga ko fekk ci biir téere bi ñuy jàng mu ne wa niyatun wahidatun kaafiya benn yéene rek ci commencement bi doy na fanweeri fan yi ñeneen ñi ñu ne déedéet guddi gu nekk mun nga kaa yéeneel ndax kat bu fekkee julli la waxtu wu nekk da nga koy yéene boppam mu ne bu fekkoon loolu la kon mun ngaa def ne bés bu jot rek boo xëyee di julli suba nga yéene waale juróomi waxtu yi ñeneen ñu ne déedéet nag an niyatun wahidatun kaafiya benn yéene kese ci commencement ba moom doy na weeru koor gi lii moom mooy ñenn ñi wax nañ lii ñenn ñi wax ni waaye lu ci mënti xew rek boo yéenee benn yéene bi mot na fanweeri fan yi boo defee bés bu jot nga yéene tamit yàqul ci dara ndax dafay gën a beesal yéene bi rek moo tax mu ne walay sa déet muy nekk alayhi ci yéene boobu albayaatu nga koy fanaanoo fii baqiyatihi li des ci weeru koor ga léegi nag wa yatimmu dinañu motali asiyaama koor googu ilal layli ba guddi maanaam boo dappaaree fi fajar gi xaree da ngay woor ba fa jant bi di sooyee moom laay wax ne wa yatimma siyaama ila layli koor gi dinañ ko dalee fi fajar xaree ba jëm ca fa guddi ga di jotee mooy jant bi fi muy sooyee mu ne la nag wa mina sunnati bokk na ci sunna yi koor taajilul fitri maanaam nga gaaw a dog xam naa loolu arrangé na xaal pulaar yi ak ñi sant Juuf ak ñooñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nga gaaw a dog koor bañ faa nekk di ko teengal toog ba ñoddu ci jàkka ji ngay doog a dog déedéet bu jant bi sooxee ba mu wóor la ni jant bi sonna bu jant bi wàcc na rek dog koor jot na fii nag dañoo am habitude ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi dañuy toog déglu jàkka ji ba jàkka ji noddu wala bu rajo yi joxe heure te fekk ñooñu di joxe heure dinañ ndogu ba pare doog a joxe heure yow ngay doog a ndogu déedéet sunna bokk na ci nit ki teel a ndogu bu wóor koor jotee maanaam jant bi sooyee waxuma la nag teel a ndogu rek 6 heures jot rek nga ndogu nga dem dal ni ne oustaz Farba waxoon na ko waxuma la loolu de toppal jant bi ba mu wóor la ne jant bi sona su boobaa nga doog a dem ndog ndax benn dofu bàyyi ñax Haalpulaar la mun naa dégg lii ma wax rek 5 heures jot rek ma dugg biir néegam ne oustaz waxoon na ne teel a dog baax na xaaral dem rek dal di jël mburoom wala kafeem naan wala tandarmam waxuma la loolu ñu dem moo tax mu ne wa taajilul fitri bokk na ci sunna yi teel a dog wa taqiru suhuuri ak yéex a xëdd foofu it dafa am taxaw li ma wax sànq rek
bul dégg ne oustaz waxoon na ne nga yéex a xëdd nga bàyyi ba ñu salaatu ngay profité ne xaaral balaa ñuy julli ci diggante boobu pour rek nga gën a naajal mbir mi nga xam ne boo xëddee dina balaa biir bi di rees dina sori ci bëccëg bi waxuma la loolu bu fekkente ne par exemple ñu ngi julli 5h30 lu mu gàtt 5h pile na fekk nga pare xëdd waaye waxuñ la nga dem xëdd 3h du matin wala 4h0 nga xëdd yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam yéex a xëdd ak teel a dog loolu bokk na ci sunna yi koor ñu dem léegi nag mu ne waxaysu sabata saxru mu ne waxaysu sabata saxru foo xamee ne rek weer wi sax na feeñ na mu ne su boobaa qablal fajri lu jiitu fajar wajaba sawmu koor war na jullit ñi lan mooy loolu xam nga weer mënuñ koo gis ci fajar fa muy xaree jee su waxee loolu lan mooy hikma bi par exemple yow tey benn nuñ koy waxatee benn Cheikh Moussa Camara tey la 26 amul benn information ba 23h jot ne weer bi feeñ na déglu na ba sonn laajte na information amul benn information mu dem tëddi waaye xam na ne tey la woon séntu bu njëkk bi mu demee pour tëddi mu tëdd bu ay 3h 4h du matin fajar bi xaragut ñu dal di ne ko am ku ko woo téléphone ci heure boobu wala mu jot message ci téléphone am ñu koy confirmer ne gisoon nañ weer bi dem si jamono jooju rek la Cheikh Moussa Camara di jóg rek yéene dal di départ dema en face yéene commencé kooram gi du wax ne ba may tëri gisuma ko woon rek du ma woor de déedéet si jamono jooju rek la Cheikh Moussa Camara comme fajar bi xaragut si jamono jooju rek lay fas yéene dal di démarrer kooram moo tax mu ne wa haysu sabata sahru qabla al fajri wajaba as sawm su boobaa nag mu ne saa bu weer déggee information ci weer wi ba mu leer ko lu jiitu fajar bi di xar même bu dee xaaji guddi la mu ne soo jógee ci heure boobu booy jot information bi rek fasal yéene nga woor ñu dem léegi nag mu ne ah sëñ bi wax nga ma loolu waaw bu ma toogee nag boo fajar bi passé fekk bi may tëddi aw ma woon information tëdd naa bu fajar bi passé te dégguma information nan lay def mu ne nañ dem dinaa la ko leeralal mu ne wa in lam yasbut su fekkente ne leerul ci moom amul benn information ila baadal fajri bo gannaaw fajar bi xar mu tëdd ba julli fajar ba 17 affaire bi leer na mu doog a jot information benn waayam woo ko Cheikh Babacar Gueye woo ko wala benn Cheikh Fadal woo ko ne ko Cheikh Moussa Camara weer wi feeñ na démb de gisoon nañ ko mais dama laa woo ci guddi gi mënuma laa jot léegi weer bi feeñ na Cheikh Moussa ne ko man bi may woo boobu fajar bi passé na sariya lu ma teg sariya mu ne wajaba war na al imsaaku nga def imsaak ci bés boobu gis nga bés boobu nga xam ne bi ngay am information bu wóor ne weer bi feeñ na fekk na fajar bi passé na yow bés boobu dootoo ko wóor waaye nag doo ci lekk doo ci naan xam naa loolu du arrangé Haalpulaar yi bokkul ci yow bu doo woor waaye doo lekk doo naan al imsaak ngay def mu ne wala budda mënul ñàkk min qadaa'i zaalika al yawmi bés boobu nag di nga ko fay gis nga sariya moo tax lii moo wax ne na nit ñi jàng ñu xam lii balaa ñu ciy yegg bu fekkente ne tey par exemple tey la 29 jours bu doon ci 31 bi la moom amul ay gis nga gisoo booy xëy ci ëllëg rek da ngay woor waaye comme ci 29 jours bi moo tax explication yëpp di ñëw te mun naa am nañu ko gisoon yow jotuloo information bi léegi jullit ñi woor nañ yow avant ngay jot information bi fekk fajar passé na ñu ne la nag bés boobu def ci imsaak mooy lan maanaam al imsaaku anil akli wa surbi wa kulli muftiratin tiyel sa bopp bul lekk bul naan lépp luy dog koor maanaam doo ko def maanaam yow daal boo yeewoo rek enseigner koor bi xam naa ne nag koo xam ne programme wul ko xëddul deful dara surtout ñi bugg lekk xëy rek programme woo ko ñu ne la il faut nga def imsaak xam naa loolu dina métti ci ñenn ñi bu dee kalaasu sama yenn gars yi ñoom mën nañoo laqatu sax dóor boo naa ne tey kay comme dama koy fay moom amul problème damay lekk damay naan saree nag mu ne la déedéet defal loolu lan moo tax mu ne li hurmati ramadana loolu da nga koy def ngir ormal weeru koor dina ñëw ci kanam moo tax mu ne gis nga bés boobu ñu wax la ne la bokkul ci sa koor waaye nag il faut di nga ci def imsaak mu ne bés boobu wala budda min qadaa'i zalika al yawm su weeru koor bi jeexee bés boobu da nga koy fay ñu jàll léegi mu ne wa niyatu qabla subuti saxri yéene boo xam ne da nga koo def lu jiitu weer wi di leer ci yow
baatilatun mu ne loolu moom baaxut mu ne law na waa même bu fekkee ne nit ki yéene woon na qabla ru'yati lu jiitu muy gis weer wi summa asbaha ba mu xëyee rek lam yakul lekkut walam yasrab te naanut summa tabayyana lahu mu leer ci moom ne anna dhalika al yawmu bés booba yow ma bés boobu min ramadaana ci weeru koor la bokk lam yujzisihi du ko doy moo tax jar na leeral lan mooy li ma wax léegi mu ne kii dafa yéene par exemple tey la 29 jours toujours dama koy jël ci 29 jours bi ndax 30e jour bi moom bu àggee ni foofu déngi amatul fa yéene ci guddi googu rek bët set nga xëy woor loolu moo am léegi nag Mouhamed Bassirou tey la 29e jour amagul benn information ci weer wi waaye mu ne naa anticiper weer wi ma yéene rek ça veut dire que su subaa su ma déggee ne weer bi feeñ na rek ma continue def ko muy koor sariya mu ne la taxawal loolu du doy mu ne wan niyatu qabla subuuti saxri yow nga yéene weer wi pour anticiper naa yéene rek fanaanoo ko fu ma déggee ne weer bi feeñ na rek ma continuer def ko koor sariya mu ne la loolu baatil la loolu caaxaan la loolu boo ci wooree amuloo koor mu ne hatta law nawaa qabla ru'yati summa asbaha lam yakul wa lam yasrab summa tabayyana lahu anna dhalika al yawma min ramadana lam yujsihi léegi yow Mouhamed Bassirou bi muy tëdd na guddi fanaanoo waale yéene waaye yéene bi nag yéene daal appareil la ko def naa yéene rek toog tëdd su ma yeewoo daal dégg gars yi woor nañ rek ma maasale woor léegi nag faf bi nga yeewoo nga dégg sa mbokk yi woola ñoom Ablaye Ndiaye wala ñoom Moustapha Ndaw woola ne la Bassirou weer bi feeñ na nga ne ok yéene woon naa bii nga bi may tëdd xaw ma woon sax boo xam tey la koor wala du koor mais bi may tëdd yéene woon naa ñu ne même bu fekkee ne loolu am na te ba nga xëyee lekkuloo naanuloo lam yuj sihi bés boobu bokkul ci sa koor gi imsaak ngay def bu weer bi dee da ngay fay bés boobu lu jar a xam imsaak ngay def mooy da ngay koñewu doo lekk doo naan ci journée bi waaye nag yéene boobu nga fanaanee woon te bi ngay fanaanoo yéene bi amuloo yaqin benn information bu lay wax ne weer feeñ na amuloo ko woon su boobaa da ngay def imsaak ba jant bi su ëllëgee nga commencé warandoo ak julit ñi nga doog a fas foofu sa yéene commencé ndoo ak julit ñi koor léegi nag boo demee ba weeri koor gi jeex fala budda min qada'i zalika al yawm lii moom mooy atteewu bés boobu noonu kon dañuy taxaw darsu bi foofu insha allah ci wan niyatu qabla subuuti sahri batilatun yéene boo xam ne bi nga koy def fekk gisagoo weer bi amagoo benn information ab neen la law nawaa qabla ru'yati même bu nit ki yéene woon lu jiitu muy gis weer bi suma asbaha bi mu xëyee rek lam yakul wa lam yasrab lekkut naanul avant muy lekk ak avant muy naan summa tabayyana lahu anna dhalika al yawmu min ramadana mu xam ne bi mu yeewoo rek mu xam ne bés boobu noonu mu fanaanoo woon yéene bi te bi muy yéene fekk gisagut weer bi ci biir weeri koor gi la bokk lam yujzi lahu mu ne loolu sa yéene boobu du la doy yéene boobu noonu nga yéene woon fanaanaale ko ci ab neen mu ne yéene boobu du la doy bés boobu bokkul ci weeru koor gi da nga ciy def imsaak bu weeri koor bi jeexee su boobaa nga fay bés boobu maa ngi leen di baalu àq di leen baal àq di ñaanal ñëpp jàmm di leen di sakku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ñu jàmm bu subaa jàmm incha allah buñ ñëwaatee ñu dalee ci way yu massiku anil akli wa surbi fihi li hurmati ramadan wala loolu sax ci dars bi la bokk ñu daanee ko foofu noonu léegi kon ki nga xamante ne dafa fanaanoo maanaam yéene boobu noonu te fekk bi mu koy fanaanoo amul lu leer lii mooy atteem wa yu massiku anil akli wa surbi dafay téye boppam du lekk du naan lan moo tax ñu wax ko loolu moom woorut kay comme bés bi bokkul ci koor gi bàyyi leen ko mu lekk bàyyi leen ko mu naan sariya mu ne la déedéet li hurmati ramadan def ko li hurmati saxar yi ngir nga ormal weer wi ndax jullit boo xam ne amul ngant amul droit di lekk ci bëccëgu weeru koor même bu jullit bi amee ngant sax amul droit di lekk ci bëccëgu weeru koor publiquement nay nëbbatu di lekk di nëbbatu di naan bu fekkee dafa feebar bu feebar bi tere ko loolu gis nga ko noonu léegi nag buñ ñëwaatee wala yasuumu yawmu sakki li yoxtaata bihi min ramadana pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñu ngi jël buntu koor gi ci téere bu ñuy wax al asmawi pour ñi nga xamante ne ñu ngi yor seen i téere di ñu topp te xamuñ ci ban téere lañ nekk yi nga xam ne moom lañ doon ubbee nag ci ñaari fan yi nekkul ci téere asmawi waaye darsi bii tey mu ngi ñëw ci téere bi ñuy wax asmawi ku ko bugg a topp maa ngi leen di baalu ak wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin فمن جوده الدنيا